2024 et ça c'est une demande dañu dañ ciy dem ba mu jeex. ay demee parce que nag. ci mu war a doxee. loolu mooy constitution moom la ñu tëgg ngir réew mi war a. réew mi mën a doxee ci anam yooyu. voilà léegi nag ci loolu yow bu fekkee da ngay gis da ngay waxee ci sa bakkan damay jàpp ne loolu nga baal ma mais loolu sa engagement la yaa ngi dégg man fii waxuma fi ay waxu nit ki wax dëgg yi li constitution bi wax laa wax. constitution bi ñu loolu mandat consécutif la wax wala gouvernement bu pour loolu 5 ans. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a suivre suñu ay programme tey nag yéen a seetaan na loolu débat bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil comme ay jàngat ñaar ñi nga xam ne si kenn ki juriste la kenn ki mi ngi bokk benn bokk yaakaar débat bi ñu doon amal ci plateau bi dafay ñu baal ma waa APR dafa mel ni dañoo xaw a am problème boo xam ni dafa mel ni virus la boo xam ne dañ koy wàllante ñoom ñëpp dugg na ci ñoom xam nga dañ koy waxtaanee ci lu ñu yëgul am na loo xam ni waa APR waxtaanee nañ ko ba tënk ko jàpp ñu selon man ni ma comprendre ñoom seen i démarche quoi. am na loo xam ni waxtaanee nañ ko ci pet ba tënk ko ba kenn ku nekk def koy sa bopp ba nga jàpp ni fi bépp plateau boo toogati dafa dëggal loolu dafa wax loolu dafa tasaare loolu. parce que mënuñu comprendre nga am loo xam ni mooy sa delluwaay sa référence saa boo jaaxlee ci loolu ngay dellu xam nga loi dafa nekk loo xam ni ñaari nit bu ñu amee ak juyoo dañu xool seen diggante lan la ci loi wax lu ci loi wax. ñu xool texte bi ni mu dikkee ñu jëfandikoo texte boobu ñaar ñi seq waxtaan wi ñi seq werante wi ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk bàyyi sa namm bopp ak sa gis-gisu bopp. léegi pour la candidature de président Sall xam naa ni waa APR dañu am benn malhonnêteté intellectuelle boo xam ne si ñoom ñëpp ko bokk parce que président Sall moo taxaw fii ni man maa bindul constitution bi ci sama loxo man maa ko bindul te maa ca def ni ma bëggoon rey débat wu troisième mandat nit ki bu la xasee boo ko xasee di laaj benn affaire mel ni mbir mooma mu andil la ci ay tontu yoo xam ni tontu yi mat na lu mat 4 vidéo 5 vidéo yoo xam ne si benn bu nekk tontu yu leer la te vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi li ñu war a def li Sénégalais war a def mooy fu ñu toll di ko paasante di ko dugalaat ci chaîne YouTube yi di ko formaliser waat di ko wutaalaat beneen forme boo xam si forme bu jëmm la boo xam ni fu ñu toll muy dugg ci xel yi ak ci xol yi ak ci bët yi di ko gis fu ñu toll. parce que nag waa APR li ñu bëgg a def nii affaire naafeq dëgg dafa mel ni bon virus naafeq moo leen daal virus naafeq mooy nga gis dëgg xam ni lii mooy dëgg. dama cee jublu woon ngir rey débat wu troisième lii nii mandat. amul laneen loo mën a indi lu mën a àndale lii parce que lii mooy dëgg goo xam ne dañ koo bind te kenn duñ ko àndale. yow nga taxaw bëgg a lëntal xeli sénégalais yi bëgg a lëndëmal sénégalais yi naan bi loi bi dikk booba daa fekkoon maanaam li passé woon bokku ci fi ñu tàmbalee loi bi rek li tàmbalee foofu jëm kanam loolu la loi bi concerné wante leneen di bokku ci affaire naa fekk la affaire tappale la président Sall luwaatee ci moom nee na moo bindul loi bi kenn bindu ko moom kenn bindulu ko de kenn bindalu ko loi bi dafa wax ni man maa bindulu loi bi na leer man maa bindulu loi bi tey bon ñu jàppale leen xam ne président Sall ak njabootam ñi nga xam ne ñoom la àndal werante wuñ ni ñoom 2012 bi président Wade bëggee poser candidature am troisième candidature am bokkoon nañ ci ñi nekkoon ci bopp bi pour doon xeex loolu pour bañoon candidature bi am parce que lu ñu jàppoon dañoo jàppoon ni kenn mënta am ñetteelu mandat ci Sénégal te booba ni mbir yi leere jamono yii ni loi bi leere jamono yii président Sall ni dolli na ci sax benn phrase boo xam ne si pour bëgg a clôturer débat bi moo tax mu dolli ko ci moom moo wax ni moom moo ko ci dolli phrase boobu noonu nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs nee na am na lu mu ci dolli loo xam ne bëgg a tuer débat boobu noonu moo tax. Macky Sall bokkuñu ànd ak loolu nag ñoom li ñu xam loolu xam ni doon nañ défendre troisième mandat doon xeex di wàcc ci mbedd yi di xeex président Sall def ay vidéo déclaration yu bëri naqarlu ko attaqué maître Wade dal ci kawam ci façon bu nekk léegi ba nga xam ni avant muy falu lu mat ay bakkan fukki bakkan ak lu teg nga xam ni seeni direct turu na kon ñu mën a jàpp ni nguuru Macky Sall ci direct lañ ko tijjee lu tax pour de xeex troisième mandat ba ay bakkan yu bëree war ci direct turu ñuy soor a falu léegi ñuy dox ba am 12 ans yooyu noonu liñ doon xeex ci ginnaaw ka ko jiite woon doon def ay déclaration ay vidéo yu bëri ay attaques am yu bëri ay contre attaques am yu bëri dikkaat bëgg a imposer waat nit ñi wala bëgg a proposer waat nit ñi
benn troisième mandat boo xam ne si amu ci droit parce que moo ko bindulu ci làmmiñu boppam ni maa ko bindulu maa ko codé ngir bañ coow li ak wax yi di ci amaat kon xam nga ni kooku jeexal na wax ji léegi kon dafa mel ni ñoom président Sall ak ñi mu àndal su fekkee forcé président Sall ak ñooñam buñ bëggee forcé waat pour defaat beneen troisième mandat boo xam ne si amuñu ci ndigal loi bi santu leen ko da leen koo tere forcé ba la neen judduwaat ci ba ay deret tuurwaat ci yàlla dogal ñàkk nguur gi day mel ni ñoom seen nguur dañ koo tijjee day mel ni ñoom kon dañ koo tijjee deret seen ay gi dañ koo tijjee deret fas yéene koo tëjewaat deret wala su fekkee yàlla falaat na leen tamit dañ koo tijjee deret ba agsi ci seen fi leen nit ñi dëddoo gedd leen bàyyi leen yëlëb leen ñu fas ko yéene ñaawale deret loolu rek lañ ko mën a tuddee mooy di bañ benn affaire ba deret tuuru deret jooju tuuru affaire ba nga doon bañ yàlla dénk la mbir ma ngay dem ba jëmmi jamono la nga doon bañ benn waaye def ko yow nga bëgg koo def te nga xalaat ne boo ko defee la xewoon ca jamono ya deret tuuroo ba ngay jot nguur ga lu ko raw mën naa xewaat kon loolu mooy bëgg a tijjee maanaam tijjee sa mandat deret bëgg koo tëjee deret sama gars yi nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee li ñu nekk ay caaxaan kese la caaxaan yi ñu nekk nag man dama jàpp ci sama jàpp bopp ni président Macky Sall xam nga ñett moo am ki nga xam ni yaa ngi koy laaj ci benn affaire ci ñaari couleur wala yaa ngi koy tànnloo benn couleur ni ko tànnal ban couleur mooy sa couleur mu tànn benn couleur lu leer nga tànnloowaat ko mu tànnat benn couleur bi mu tànnoon mu tànn même couleur naa jël bleu mu tànn bleu bu leer nga tànnloowaat ko jëmmi jamono mu tànnat bleu bu leer nga dem ba jëmmi jamono dikkaat nga ni ko tànnal ma couleur mu bañ ni la du ma tànn mu bañ ni la tànnu ma loola am na lu mu bëgg a wax loola ku bëgg a tànn moom day tànn wante koo xam ne si xelam nekk na ci tànnut mooy def ay lënt naan du ma ni waaw du ma ni déedéet tànnu ma te du ma maanaam du ma teg sama loxo te du ma ni tànnu ma du ma ni damay tànn du ma ni tànnu ma loolu lëntal boobu noonu ñëpp dinañ xam ni kii nii ci ñàkk a tànn la jëm. beneen bi mooy li nga xamante ni si ay njabootam ñi ngi ciy wax kenn ku nekk ubbi sa làmmiñ ubbi sa gémmiñ di wax ci luy favoriser troisième mandat di ko layal fu lay gën a rafete ñu jaar ko fa te ay lay yu dëng kese la ñu teg loola le fait que ay ñoñam génn di ko layal plateau bu ñu dem layal ko te nga xam ni moom xam na bu baax a baax ni ñoñam ñi ngi mëne combat bi nii loola mooy teelaat xel ni président Sall waaw la bëgg a waxaat waaw ci boppam la waxaat sax làmmiñam tuddoo ko wante combat yi ñuy mën a yëpp mooy président Sall waaw la. sofaati ko ci ginnaaw dañoo waxoon ni moom ci boppam wax na ko ci vidéo ni li tax ma tere sama ñooñ ñu wax ci troisième mandat wax gi jëriñul dara comme ñi ngi ci liggéey dañ nekk ci liggéey bi ñu sant te bàyyi li ci des parce que soo waxee waaw mën naa am ay gàllankoor yu bëri yu mu jur mooy boo nee damay def sama candidature manifestation dina bëri marché dina bëri te ñi nekk sama njaboot tamit kenn ku nekk di nga am foo bay sa bopp da ngay découragé ci liggéey bi loolu moom ñun d'accord nañ ci nangul nañ ko ko waaye te nit mën naa bañ a wax waaw ba pare di jëfandikoo noo xam ne si képp ku gis jëfandikoo googu noonu doxalin boobu da ngay xam ni kii waaw la bëgg a wax nit mën naa bañ a wax déedéet di jëfe noo xam ne si képp ku gis jëfalin booba doxalin booba di nga xam ni kii nii déedéet la bëgg a wax donte la am ñoom tudd ko mais président Sall ci boppam ak njabootam selon ni njabootam di réagir waaw damay laaj troisième mandat loolu la bëgg a wax d'après man ni ma comprendre quoi. waaye dafa am problème mu borom costume bu bula bi dafa am problème mu expliquer détailler li muy wax xam nga su fekkee nekkoo ci dëgg nekkoo ci lu leer da ngay bëgg a naxasal li ngay wax li muy wax da koy junj rek wante tëjul benn yoon yax laaj wax na juriste yaa ngi koy wax ñu laaj ko ban juriste wax na constitutionnel ñoo validé candidature am waxul fan lañ ko wax waxul ak naka lañ ko validé. gars yi ay dóorkat lañ ay caaxaan lañ li ñu nekk nii seen intérêt bopp dong lañ ci bàyyi xam nga nag koo xam ne intérêt dafa menacé wu lu nekk lay wax lu nekk loo yaakaar ni du ko wax rek ngir bañ intérêt boobu noonu raw ko jàppal ni dina ko wax fi mu toll nii dañuy door de
tàmbali dañuy soor a tàmbali nii rek wante lu ngeen jàppul ni nit dina ko wax ngir laaj loo xam ne si ak xam nekku ca ngir jot ca jàpp leen ni waa APR yi dinañ wax lu gën a pur loolu te affaire yi mi ngi ci suñ kanam ñii dafa mel ni seeni nite suñu borom da ko rocc ci ñoom loo xam ni taxaw seetlu tey bi di leen jaajëfal asalaamaaleykum